assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne youtube bi di yaatal xeltu yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne li ko taxa jóg mooy dañ koy jëfandikoo ci wàllu mocc képp ku bëgga mocc luy metti ak liy metti lu mën a doon, moo xam bopp buy metti la wala bët wala tànk wala biir, en tout cas daal luy metti ak lu mën a doon nga bëgg koo mocc ba mu sedd ak jàmm wér ak jàmm ci kàttanu yàlla. ñaan gi am na ki solo lool, rawatina nag bopp buy metti. waaye ñaan gi itam day saafara wàllu cat. koo xam ne dañ koo catu ba mu yëg ay mettit wala feebar nga bëgg koo saafara ci kàttanu yàlla, ñaan gi baax na ci lool. moo tax mu ne faidatun mujarraba lil alami wassudaa'i wa ma tuxdisuhu aynul xaasidina wa gayriha. kon ñaan gi dañ ko essayé ba gis ne bu am efficacité la, mu doon ñaan goo xam ne comme niñ ko waxe woon dañ koy jëfandikoo ci wàllu saafara lépp luy metti nga bëgg koo mocc, rawatina mettitu bopp. waaye itam ñaan gi day saafara cat. képp koo xam ne dañ koo catu ba muy yëg mettit wala feebar, ñaan gi mën na koo mocc ba mettit yooyu dañ. ñaan gi nii lañ koy defee boo ko bëggee jëfandikoo. ginnaaw a'udhu billahi minash shaytanir rajim, dangay wax bismillah bismillah bismillah, maanaam bismillah ñetti yoon. bismillah bismillah bismillah. daa di wax bismillahi uskun wa birrahmani uskun wa birrahimi uskun. daa di ciy teg aaya bi te mooy walahu ma sakana fil layli wan nahaari wa huwa samiul alim. walahu ma sakana fil layli wan nahaari wa huwa samiul alim. aaya bi mi ngi ci suuratul an'am. suuratul an'am mooy juróom-benneelu saar wala 6e surat, aaya 13 wala verset 13. lii ñaata yoon nga koy jàng? yaa ngi koy jàng ñetti yoon muy 3 fois. lii yépp ngay boole jàng ko ñetti yoon muy 3 fois. nga daal di koy ëf ci sa loxo raay ko fay metti, bu dee ca bët ba la, bu dee ca loxo ba la, bu dee ca tànk ba la, bu dee bopp ba la nga bëgg a mocc daal, nga ëf ko ci sa loxo raay ko ca. incha allah yàlla dina ko saafara. kon ma baamtuwaat ñaan gi yow mi ko bëgg a jëfandikoo. ginnaaw a'udhu billahi minash shaytanir rajim, dangay wax ñetti yoon bismillah, maanaam bismillah bismillah bismillah. daa di ciy teg bismillahi uskun wa birrahmani uskun wa birrahimi uskun. daa di ciy teg aaya bi te mooy walahu ma sakana fil layli wan nahaari wa huwa samiul alim. mi ngi ci suuratul an'am bi nga xam ne mooy juróom-benneelu saar wala 6e surat, aaya 13 wala verset 13.
ñaata yoon nga koy jàng lii lépp danga koy jàng ñetti yoon lii lépp ngay boole nag doo ber de doo def lenn lu ne nga ber ko de dangay jàng lépp li commencé ci bismillah ba ca walahu ma sakana fi layli wan nahari wa huwa samiul alim lépp ngay jàngandoo daal ne benn daal di koy jàngandoowaat ne ñaar jàngandoowaat ko ne ñett bu ñett yi matee muy 3 fois yi nga daal di koy ëf sa loxo raay ko fa nga bëgg a mocc raay ko fay metti bu dee loxo bala nga raay ko fa bu dee bopp bala bu dee tànk bala en tout cas daal fay metti nit ki mën na koo defal boppam waaye itam mën na koo defal kaneen mbokk yi kon defe naa ne mën nañoo taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam